Assalamualaikum sama gars yi ñu leen di vidéo bi dañ leen di won na la ñuy tester continuité par exemple benn fusible bu dagg waaw ligne fusible bu dagg quoi donc da nga koy def continuité donc boo ko defee continuité nga testé gis nga boobu sonewul waaw boo ko testé sonewul gis nga waaw donc bii mooy sonné bi ci suuf nga testé nga def teint bu multimètre bi defee teint nga xamante ne actuellement boobu mooy sonné quoi donc continuité boobu moo dagg donc léegi nga jël fil souple décapé ko donc pour def attention aussi amul comme damay gis ñenn ñu koy defee ay fil yu dijj waaw fil bu dijj moom c'est pas recommandé quoi parce que mun na créer incendie donc da ngay def li fil car yu sew waaw ñaar wala benn wala maximum ñett xamante ne bu amee anomalie dina mën dagg donc nga tijji ko boo ko tijjee nga tijji fusible bi waaw boo ko tijjee gis nga dugal nga relais nga ñett car-caru souple ñett yu sew yoo xamante ne bu amee ay anomalie rek mun na dagg quoi donc du coup du continuer donc nga tëj coupon bi ci kaw ak bi ci suuf donc du coup boo ko tëjee léegi da ngay dagg après ensuite da ngay dagg kii mooy car-car yooyu di feeñ noonu ci biti yooyu da nga koy dagg pour mu bañ a maas nit quoi waaw comme yii nii di feeñ nii waaw après yooyu da nga koy dagg donc après boo testé da ngay gis ne waaw sa continuité affaire yi RAS na quoi lépp tawfeex waaw loolu astuce boobu lañ leen wanoon parce que souvent mën nga am panne ci guddi gi doo am habilité dem quincaillerie ak yooyu pour wala magasin jënd fusible bu bees donc astuce bi lañ leen won quoi donc li solution la bu pratique waxuñu nag ay fil yu dijj parce que fusible bi dañ ko c'est conçu pour bu amee coupe-circuit balaa muy egg fenn mu dagg donc boo ci def